ñi ngi sant yàlla mi nga xam amul àndandoo bu jigéen amul doom amul wayjur sant yàlla mi nga xam ne moo def nit bu jëfee ñu laaj ko ay jëfam di seede di saxal ne yàlla subhaanahu wa taala kenn la ku wéet ku ñépp war a wéetal ku wéet la ci ay melokaanam ci jëmmam ku wéet la ci ay melokaanam ci jëmmam ak ci ay waxam di seede di saxal ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam moo wax ne dee leen liggéey ci àdduna di fi jëf waaye nag neen ko booleeg di xalaat alaaxira sallallahu alayhi wa sallam dafa war ci doomu aadama mu gëm ne moom ab jaam la boo xam ne dafa am boroom doomu aadama mu ne war naa wéet ak boppam yëgal boppam ne ko nag am nga boroom boobu benn la muy ki nga xam ne moo la fi indi tey moo la fiy jële doomu aadama war naa xam ne li nga xam ne moo ko mën a musal ci tartari àdduna ak alaaxira mooy ragal yàlla nit bu xasee ragal yàlla te mu dëgg dootu yàqu dootu yàq dootu moy dootu su ma topp nag mu door a xalaat nag lan moo tax suñu borom andi ko ci àdduna ak it mu xalaat moom mi bis bu génnee àdduna lan mooy ñëw ci gannaaw boobee loolu bu ko xalaatee moom ci boppam dana xam ne kon yàlla andiwu ko ci àdduna ngir ay caaxaan yàlla andiwu ko ci àdduna ngir fo yàlla andiwu ko ci àdduna ci lu dul dara kenn wërte jortu ne suñu borom daf koo andi ci àdduna ci lu dul dara kum fi andi ku ne am na lu tax mu andi la fi te mooy nga jaamu ko nit bu mu yaakaar mukk ne suñu borom daf koo bind ba noppi andi ko ci àdduna boyal ko bàyyi ko ci boppam lu ko neex def lu ko neex wax waaye ku ñu andi ci àdduna ku ne dañ la fee andi ngir nattu la ba xam yow mii noo fi nekke ndax da nga topp sa boroom def ay ndigalam bàyyi ay tereem boo ko defee ëllëg da nga am xéewal gu sax dàkk walla ndax dañ laa andi ci àdduna nga nekk fii di fi mooy yàlla di tooñ sa boroom di tooñ sa moroom di tooñ sa bopp loolu day boo ko defee te tuubaloo ko ba faatu ëllëg da nga dem ci mbugal moo xam ne mbugal mu sax la loolu jaam bu ne war na koy nafar di ko xalaat te it di ko jéem a jëfe nit li nga xam ne moo koy musal ci tiisi àdduna ak tiisi àllaaxira mooy topp boroomam waaye jaam bi dafa mel ne mënta topp yàlla te xamul nan la koy toppe ba noppi boo ko xamee ba noppi li ci tegu mooy nga jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ndigal suñu borom yi ak ay tereem ci alquran la nekk ak sunna ak waxi boroom xam-xam yi bokk yi topp yàlla mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar da nga mucc waaye nag yoonu topp yàlla li la koy xamal nag mooy xam jaam bi fu mu toll war nay xalaat tiis ak metit ak njàqare yi nga xam ne mi ngi ci kanamam yii ci àdduna la nekk yii ëllëg alaaxira la nekk te lum ci mën a doon suñu boroom leeral na ko ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko wan nañu ko wax nañu ko jaam bi fu mu toll war nay xam ne bis dana ñëw boo xam ne mbooleem loo mas a wax wala nga mas koo def wala nga mas koo xalaat des na la ko xisaab mu bari wala mu néew kenn ku nekk war naa xam ne tiisi suñu borom metti na ay mbugalam metti na waaye li la ci mën a musal mooy nga jël sa bopp delloo ko ki ko moom du kenn ku dul yàlla fexe itam maanaam ba dimbale sa bopp te di ko xisaab
dimbale sa bakkan di xisaabal sa bopp bala ngaa dugg ci mbir nga seet ko bu baax, bala ngaa génn ci mbir nga seet ko bu baax, bala ngaa wax nga xalaat li ngay bëgg a wax lan lay jur ci defar wala boog lan lay jur ci yàq. wax ak jëf dañ leen di yar ba ñu yaru ñu door leen a jëf door leen a wax. kenn ku nekk foo toll ngay xisaab sa bopp ci yu bari yi ak yu néew yi, ci noyyi yi ak ci yëngutu yi ak ci dal yi. ab jaam noonu la war a dunde, ab jaam noonu la war a doxe, ab jaam noonu la war a nekkeek doomu aadama yi, noonu la war a nekkeek njabootam, noonu la war a nekkeek boppam. bala ngaa def mel ni mbir nga xool ci yàlla, bala ngaa wax mel ni mbir nga xool ci yàlla. imaamu Ahmad ibnu Hanbal dafa wax ne fekk nañ ci téereb yonent yàlla Daawud muy wax ne jaadu na ci boroom xel mu bañ a sàggane ñeenti waxtu yii, ñeenti jamono yii. jamono ji nga xam ne ëllëg da nga déyaale ak sa boroom, wéet ak moom mu laaj la nga gestu ndeyjoor gestu càmmooñ kanam gannaaw nga yaakaar ne yow yàlla mennum yow dong ma sa bind. waxtu woowu war nga ko xalaat. war ngaa xalaat it ci jamono ji nga xam ne yaa ngi nekk ak say mbokk, say xarit yi nga xam ne dañ laa bëgg. boo nekkee ci ab safaan ñu ne la lii ab safaan la, boo jëmee ci lu baax ñu soññ la ci ngir nga gën caa jëm. nit ki war na bàyyi xel waxtu yi nga xam ne mi ngi xalaat ak bakkanam. jamono bi nga xam ne lu neex mi ngi ci sa kanam walla lu rafet mi ngi ci sa kanam, xalaatal ba xam lu neex lii ndax lu yàlla daganal ci man la, lu rafet lii ndax lu yàlla daganal ci man la. bu fekkee ne lu mu daganal la nga jël ca kemtalaayal sa aajo, bu fekkee ne lu mu xaraamal la, lu mu neex lu mu rafet nga wàcc ko ngir yàlla. bokk yi, aji gëm yàlla ju ne dafa war a taxaw ci boppam ngir yàlla. nit moo war a sàmm boppam gannaaw càmmuk yàlla, waaye nit du sàmm nit. nit ku ne mooy sàmm boppam ba kenn du ko ruur, nit ku nekk mooy wattu boppam ba dara du ko ruur. li nga xam ne mooy tax sa xisaab ëllëg woyof mooy nga xisaab sa bopp fii ci àdduna. ku ko def ëllëg sa xisaab dana woyof lool. waaye li nga xam ne mooy mettil xisaab mooy nga bàyyi sa bopp doo ko seet, nga bàyyi sa bopp doo ko régler mukk, doo xool sa kanam mukk, doo xool li nga weesu mukk, doo xool li nga jëm mukk. nga mel ne rek koo xam ne kii ab bàyyi ma boo xam ne yaa nga bàyyi koo foo xamut, yaa ngi jëm foo xamut. loolu nit ku ne war na koo moytu. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. rabbana amanna bima anzalta wa tabana rasula faktubna maa ash-shahidin. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l-axirati xasana wa qina adaba annar. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri l-muslimin.